alhamdulillah bu dee laaj bi ci tegee mbokk mu baax mi day leerlu sol kap ndax dagat na ci sharia. bu dee sharia de amul problème ci kap moom, xëy na wàllu aada ak yu mel noona ak ñi bëgg a yar seenu njaboot léeg-léeg am na xeeti mbaxana yoo xam ne dañ ko koy tere ngir am na luñ ca xam ne ki xam nañ cosaan la fa mu jógeeg ña koy faral di def ak wala boog muy aada joo xam ne ku ko sol ci réew mi dañuy jàpp ne ku yëruwut la, wala ñu jàpp ne koo xam jikkoom des na. xëy na lu mel noonu moo tax ñu koy tere, waaye bu dee lislaam moom daanaka am mbaxana rek la koy jàppee, du ci bàyyi xel ndax mbaxana mi nii la bindoo ak mbaxana ma nee la bindoo. lislaam amul xeetu mbaxana ak jëmmi lislaam ci boppam amul ak col. lislaam li mu am mooy col gu yiw léegi nag, waaye amul col gu mel nii wala gu mel ne colug naar olof. lislaam xamul loolu. waaw nekku ne nit day sol col goo xam ne dañu lii mooy colugu lislaam déedéet. col goo mën a sol tam yiw jot, moo xam colug ivoirien la wala arabisan la wala nangam, lislaam moom yoonam néew ci loolu fu mu bàyyi ko ak ñu ko defar. li muy bàyyi xel rek mooy na yiw, loolu rek lay bàyyi xel. amut tamit mbaxana mu ñaan lii mbaxanam lislaam la amut, ndax lislaam loolu taxu koo jóg. li ci des yëpp ay culture la rek, ay mbatiit la. kon ñii yar seenu njaboot léeg-léeg day am yoo xam ne bu ko nit solee dañ cay am lu ñuy jàngate. dañuy jàngata lii kat xëy na du ay teggin wala dëppoo ak suñu aada moo tax ñu koy tere, waaye lislaam moom amu ca benn jafe-jafe. amaana sax nag léeg-léeg kap nekk lu am solo bu demee bay fegal nit aw naaj, ñu nekk ci àll bi di liggéey wala ñu mel noonu, bu fekkee amoo tengaada mën ngaa sol kap, wallahu aalam. waaye nag ndekam dëppoowut ak aaday réew mi daal la gën rek mooy bàyyi ko bañ koo def moo gën. laaj bi tege mbokk mi laaj na ndax ay nopp dees koy masaa ñett yoon. déedéet, lépp lu ñuy masaa benn yoon lañ koy masaa, wallahu aalam. mbokk mi di laaj ne maçon boo xam ne dañ koo jox chantier, masalan mu waxtaan ak benn waay nag may tabaxal sama kër bi terrasse lay doon, R+2 lay doon, ci misaal ñu waxaale ba mu ne ko 2 millions nga may fay ci tabax bi. gannaaw ba maçon bi dem wutat keneen ku ko defar mu fay ko, waaw mu fay ko amaat ci bénéfice. waaye loolu de amul benn problème, ndax li yitteel waa ji mooy nañ ko tabaxal kër gi rek nag. maanaam nekku ne danaan yow jëmmi maçon bi ci boppam yaa ma koy tabaxal. xam nga sa xeetu sànce yi moom nekku ne jëmmi maçon bi ci boppam day ñëw jëla liggéeyal. mën naa ñëw taxaw liggéey bi xool, waaye fi ne mën naa am ñeenti sànce ndax borom kër gi li ko yitteel du maçon bii moo koy defar, waaye rek ni mu bëgg kër gi nañ ko defaral noona lam cee bañ bu mu ci am na garanti. su boobaa nag loola dagan na, dara nekku ci maçon bi am ci xaalis. maçon yëpp daanaka noonu la ñuy def, dañuy fayeeku entrepreneur yeeg yëpp noonu la ñuy def. sànce buñ jëlit dañuy dem wut seeni meneebar ñu ñëw ñu leen di saytu, ñuy defal, ñu leen di fay ay journée. buñ nappee nag lañ leen fay lu ca des ñu jël loola. kon loola dagan na ba mu des nag bu fekkee borom kër ga da koo charte ne ko waaye nag yow mii yaag say employé yéen a koy defar, su boobaa nag kon loola moo am ndax moo ko ci charte. wala boog borom kër gi ci boppam dafa wóoluwut kam ko jox. bu fekkee da koo jox koo xam ne moom da ko wóoluwut, kooku moom sañ na ko wax ne ko kii moom wóoluwuma ko, man daal yow laa bëgg nga tabaxal ma ko yaag say meneebar ci misaal, wallahu aalam. laaj bi tege mbokk mi laaj ne jigéen ju sëy fenn ba am fa doom, gannaaw bu mu jógee foofa dem sëy feneen, ndax doomam njëkk ja dana ko doon. laaj bi moom daa xoromo, ndax mbokk mi li muy laaj ci gàttal rek, ndax daa mel ne sëñ bi li muy laaj rek mooy ndax doom dana doon yaayam rek ci gàttal. laaj bi boo ko jubbante woon noonu rek lay doon, loolu nag laaj bu xoromu lay doon. kon yaay daal bu xasee ba am doom ja dana ko doon. nag la ca des nag ay da koo amee fee daa dem fee am fee, loolu mu amul njariñ. li am solo daal mooy kii daal soxna sii moo ko jur te soxna sa faatu na, jeex na. loolu rek la ñuy xool, su boobaa loolu dana ko doon. laaj bi tege mbokk mi laaj ndax téléphone boo xam dañ cee téléchargé ay xasiida ak alxuraan dees na ko dugal ci wanag. waaw bu fekkee dafa gëmm, bu fekkee jëmmee téléphone ba dafa gëmm nga xam ne alxuraan ja feeñut, xëy na rek daa nekk ci biir application ya, su boobaa loola dara nekku ci, loola ayut insha allah. amma nag bu fekkee alxuraan ja day feeñ wala xasiida day feeñ wala boog day jàng ca kaw, kooku moom loola kenn du ko def, wallahu aalam. laaj bi tegee mbokk mi laaj ne ay mbokk ngi nii nekk bitim réew daal, julli loo leen suba ca waxtu wa xaw naa jafe te daanaka ci seen mbiri bopp rek la ñuy nekk ba xaw a guddee nga ne bala ñoo julli mu naaj. luñ leen di digal day ginnaaw bu ñu leen yéenee lu ñu yéene suñ bopp, ni nga xamee nit ki bu fekkoon dafa jub kàmbug sawara te nga bëgg ko li nga bëggal sa bopp da koy wax ne ko yow di fii nga jëm baaxut, loolu rek moo ca am. ndax loo xam ne bis bu yàlla sàkk nga yenu bàkkaar boo xamee ne nam toll yàlla rek moo ko xam, bis bu yàlla sàkk nga def ko ba noppi doo ko yëgal saw yaram, loolu day
day bokk ci jeyuk seytaane, màndargam texee di. yàlla na ci yàlla musal te musal leen ci ñoom ñëpp. màndargam texee di la mooy koo xam ne bis bu yow sa bàkkaar moom da nga koy assuré, maanaam bis bu set da ngay assuré ne moom dinaa faat waxtu suba, te boo ko faatee da nga assuré sa bàkkaar. Sëñ Tuubaa moo ko wax, nee na wan mi azima zanbi lil muaxari xata tafutuhu bila usrin duri. ki faat waxtu julli xam ne amul benn ngànt, nekk ci ay yëfi boppam ba faat waxtu julli ngir bëgg ay nelaw wala bëgg leneen, Sëñ Tuubaa nee na day kooka day na ko wóor ne am na bàkkaar bu rëy bu tegu ci kawam. léegi nag ki ko yàgg def day dem ba miin ko ndeysaan. léegi nag loolu mooy màndargam texee di, mooy nit ki tàmm bàkkaar ba bu defetee bàkkaar du tiit. waaw nga ne mën naa njaalo te du ko wàññi dara, mën naa carte du ko wàññi dara, mën naa faat waxtu ba noppi xelam du ci dem sax, maanaam moom jàpp na la sax defut bàkkaar. loola nag mooy gravité bi, loolu mooy xol bu wow, loolu mooy xol bu wow. yàlla na ci yàlla musal. kon faat waxtu julli te amoo ngànt daray àdduna jëru ko dara te it ak ñàkk ngor la. mooy yàlla may la ak wér, may la xamu ne sa téléphone bi nga nekk di kaj kaj di seetaan ay théâtre lu ne nga seetaan ko, lépp yàlla ci coobareem moo la may tawféex, may la ak wér, may la lépp, may la xaalis booy jëndee connexion. kon nag yàlla moom yi boo tëddee nelaw ba mu yàgg nga nelaw ay ñeenti waxtu wala lu ko ëpp, wax dëgg te yàlla nag daa xereñ, ndax fi ne ñaare faaw day yee nit ñi ñu ci ëpp yàlla moo leen di yeel boppam. waaw ña ca des it buñ réglé seen montar te bëgg a yeewu moom ko soob yàlla danañ yeewu. léegi loolu amatul lay. su boobaa nag nga xam ne waxtu wi jot na, wala nga mën a yee sa bopp mën a régler rafet defoo ko, bàyyi waxtoo mu jàll, loola ñàkk ngor la. loolu mooy kufru. weddi yàlla boo déggee ñu koy wax bu defe ne yéefare doo nga tax ñuy wax. weddi yàlla mooy weddi xéewali yàlla. kufru baatu kufru mooy suul jëf. waaw mooy dama laa defal ay teraanga may la lu ne tabaxal la kër nangam ginnaaw ba nga wëlbati ko di ma war wala nga may def lu ñaaw, loolu kufru lañ koy tuddee. mooy dama laa lebal lu baax nga fayee ma lu bon. kii faat waxtu julli nag noonu la mel. yàlla daf koo lebal lu baax mu fayee suñ borom lu bon, mooy bañ a lànk bañ a topp ndigalam. te iblis kat benn sujjóot la lànk bañ a sujjóot suñ borom far aw turam ci nit ñu baax ñi. iblis anamu yow nag mi nga xam ne nag bis bu set nga bàyyi ñaari sujjóot wala lu ko ëpp, ndax boo ko deful ci waxtu yi mooy defoo ndigal la rek. yàlla na ci yàlla musal. bu dee laaj bi ci tegee mbokk mu baax mi di laaj, nee na nit ki koo xam dafa takk soxna gannaaw ba mu dem ci ab sëriñam sant ko mu fase soxna sax. bu fekkee sëriñ bu mat sëriñ la nga xam ne moom du def dara lu dul ne dana xool ba xam ne lii lu mu war a def la, su boobaa loola moom dagan na jaadu na nga topp ci sëriñ ba. bu fekkee nag day koo xam ne wax dëgg yàlla fam ko teg du waxi dara, wala boog amul solo, wala boog wax dëgg yàlla la tax mu santaane loolu daal teguwul ci dara, suba loola nag waroo koo def. boo ko defee da nga ameel ak ndaw si, ndax da ngay xool yow buñ la ko defoon. da ngay xool jigéen boo takkoon jigéen joo bëgg lool am ci moom yaakaar, sëriñu jigéen jën ne ko génn sëy bi ni mu lay mettee. lépp loo xam ne bëgg ngaa xam nam mettee rek da nga koy natt sa bopp. wala bu fekkoon yow dañoo takk sa doom ju jigéen, waaw ba nga am yaakaar sama doom ji wax dëgg yàlla sëy nangam, kooka dem ab sëriñam ne ko bàyyi ko, ñu xëy suba indiwaatal la ko sa kër gi. xoolal ni muy mettee ci yow, ak na ngay meree kooka fekk ko sant loola da nga ko mere lool. subaa nag na nga xool kon na nga xool ci lii rek na muy mettee nga natt ci sa bopp. bu fekkee nag kooka moom la tax mu def ko moom xam na ko, am na daal ay mbir yoo xam ne moom xëy na xam na ko, am na fu mu sukkandiku, wala daal ay mbir yooyu moom yàlla xam, allahu aalam. mbokk mi di laaj, nee na mbooloo moo xam ne dañoo dem ba julli jot imaam ñëwut, ñu am ku ñu jiital waaye kooka day gone. waaye ba imaam ñëwee laaj leen ku ngeen jiital, ñu wax ko mu ne gone kat naafila la mën a jiite ay mukallaf waaye du julli farata. ñu daal di julliwaat julli ga. mbokk mi laaj ndax imaam li mu wax noonu la. waaw li mu wax exactement li mu wax noonu la. gone mënta jiite farata, jiitee farata julli ga du baax, dañ ko war a baamu. naafila nag mën na koo jiite donte taamuñ sax mu jiite naafila ay mukallaf. bu dee ay moromi gone nag dara nekku ci. bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj ne moom dafay digal soxnaam mu jàng, waaye soxna sax da caa xaw a tàyyeel. am na fu mu ko yebal ne ko del dem foofa di jàng, waaye nee na soxna sax dafa xaw a tàyyeel, muy laaj nu muy def. waaw na muy def mooy moom ci boppam na ko jéem a jàngal, ndax léegi kat jumtukaayu xarala yi aw lay amatut ci man damaa nekkut ak sama soxna. loolu mu dàqu na, suñ borom dagg na lay woowu. léegi ni àdduna demi moom nga ne foo mën a nekk mën ngaa jàng sa diine lu bari, mën ngaa xam sa diine ci ay ndéggat, ay vocal ak ay internet beeg foo dugg ñiy jàngale ña ngay jàngale. loo bëgg a xam sa diine mën koo laaj
moom lay woowu jeex na. kon nag fexe ba moo xam da ngay def say bind tayit nga koy def ci wolof, maanaam jàng sa diine moom bu fekkee nit ki dem na ba nekk mag jërul nga di ko làkk ay arab, lu yomba yomb la lu yomba yomb la. gëm yàlla mën nga koo tënk ci fukki minute def ko ay olof yu leer nañ ñi. gëm yàlla kat boo ko boolee juróom benn yëf rek la, moo di gëm yàlla, gëm malaaka yi, gëm nangam, juróom benn mbir mu jeex. julli suba ñaari ràkka la, ràkka bu nekk lii lañ ciy tari, boo liggéey nga laaj ko mu wax ko. nga boole ci nag di ko defee ak xikma, mooy fexe ba di ko neexal. waaw bind yii ma lay waaj a jox de bis boo ko jàngee moo ko dinaa la jëndal téléphone bu mel nangam. waaw dinaa la changer sa décoru néeg ak yu mel noona, loola xikma la ak xel. xikma la ak xel ndax doomu aadama ñaare bet nga xamal ko xam sa diine ni mu nekkee farata, nit ki bu xamul diineem conséquences yi mu am. waaw lim ko mën a wàññi. nit ñaare lépp lu mu réere rek da koy bañ, waaye bu fekkee xam na ko day xam ne lii sama njariñ la, maa ci war a not sama bopp, waxantuma ak na ñu dema ci not. donc nag benn mu di ko jàngal wala boog mu wut ay xeetu vocal wala yoo xam ne dana ci mën a xam diineem insha allah, te fexe ba nax ko. nit ki moom bu la bëggee, bu xamee ne yow bëgg nga lii ci moom te bu ko defut du baax ci moom, subaa day xaw a doy waar. waaw man de wax dëgg yàlla bokk na ci xeetu ni nga mën a fexe ba yu mel noonu nga am ko, mooy man de bëgg naa la lool nangam nangam, waaye wax dëgg am na lu ma neexul ci yow, loo xam ne xam naa ne moom bu yàggee ci man du baax. mu ne lu mu doon nga ne ko mooy damaa xam ne amuñ lu dul diine ci ñun, anduñ di fox, anduñ ngir di bànneexu sa morom di kese yam ci, dañoo ànd ngir di waxante dëgg, te jàngal loo naa la diine ba sonn nga bañ. waaw loolu daal neexuma ci yow, te xam naa mooy benn gàllankoor bi dox sama digg. loolu koo ko wax bu yeewoo dana ci jéem a góorgóor ak yu naa demee. bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj ne day baykat bi nag am na toolam ak léppam, ne ko boo ma joxee bërigoob gerte ma moom ko, nga jox ma beneen bërigoo gerte ma bayal la ko muy fay gi. muy laaj ndax loolu dagan na. waaw loolu dagan na insha allahu rabbi. bu dee tool bi nag daf la ko abal wala moo la koy jox noonu, subaa kon loolu moo la ko jox, waaye loolu dagan na. kay ma jox la ñaari barigoy gerte, benn bi danga ma koy bayal, benn bi mooy sama fay insha allahu rabbi, loola dagan na. wallahu aalam. laaj bi tege mbokk mi di laaj na da doon julli takkusaan ba mu yàgg xelam dem ci ne julliwul tisbaar, mu ne ndax mën naa far rek takkusaan ja mu far ko yéene tisbaar. loolu de soo ko doon wax am njóobeen, boo ko bëggee misaal mooy lan, mooy njóobeen boo xam ne wax dëgg yàlla day añ. waaw day añ ba mu yàgg mu fàttali ko ne démb réerutoon, est-ce que kooku mën naa soppi añ bi ab reer, ab añ. est-ce que mën na ne léegi sama añ bii daal naa ko far soppi réeru démb ba mën naa nekk? mënta nekk, loolu mënta nekk. noonu la julli koo ko mel. julli gi comme bi nga ciy dugg da ngaa yéene woon mu nekk takkusaan ba nekk ba ci biir, kooku moom boo fàttali ko tisbaar ni ngay def mooy da nga koy soppi naafila. kooku mën naa nekk ndax moom takkusaan ji mënta baax li fekk tisbaar da koo jiituwut, ñoom ñaar tegale leen dafa nekk loo xam ne lu war borom nekk ab charte ci kaw boo ko fàttali ko nga ne du ak fàtte. kon bu fekkee da ngaa jotee julli benn ràkka bu mat sëkk da nga koy tóllante muy ñaar nga sëlmal muy naafila nga daal di jëm julli tisbaar boo noppee julli takkusaan. bu dee nag da ngay doog a tàmbali rek nag nga xam ne daanaka sëggagoo sax kooku da ngay dagg julli gi rek daal di julli tisbaar boo noppee kii. bu fekkee ne da ngaa sori ni ki dem nga ba am ci ñetti ràkk yu mat sëkk bëgg a nekk ci ñeenteel, kon da ngay mottali ba ñeente ya mat, waaye boo sëlmalee da ngay dem julli tisbaar boo noppee baax mu waat takkusaan ci. wallahu taala a'lamu sawaab.